yàlla acteur da leen ak jàmm ci xibaar la candidature de Ousmane Sonko la ni dellusiwaat nag moom mii di Ousmane Sonko candidature am rek nekkul suwaawu askan wi la suwaawu Sénégal yi suwaawu patriote yi ñoom rek ñoo suwaa Ousmane Sonko pour mu doon seen candidat élection présidentielle yi 2024 ndax ñëpp rek boo ne woon tegu Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ñëpp rek dañ naan Ousmane Sonko mooy dem te Bassirou buñ ko tegoon bu jëloon réew mi Ousmane Sonko lay jox mu doxal ndax xam ne bu baax a baax Ousmane Sonko projet bi nga xamante ne ak Pastef ñoo koy porté moom mi neexee Ousmane Sonko lépp luy metti rek moom moo ko yanu rek def ko yëfi boppam kon nag depuis 2021 ba tey 2019 comme 2017 moom rek mu nekk ci projet bi tàyyiwul benn yoon ba pare nag lépp luñ ko def ci 2023 bi metti na trop kon nag moom mi xamante Ousmane Sonko loolu lépp rek mu jël ko rek def ko jëfi boppam xam ne projet bi dina woy incha allah.